أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعا بالإحسان إلى يوم الدين ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhanahu wa taala di julli ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu waa àddina bi yëpp di ziyaar al xalifatu am Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des Baye Fall Sëñ Amdi Khady Fall di woyal woote bi rek di woo julliti àddina bi yëpp ci suñu bis bu màgg bi ñu dëdmal ñun waa Trois-Rivières mooy cant Serigne Saliou Mbacké le 25 avril ñu ngi ci woo ñëpp te di xaar teewaayu ñëpp rawatina suñu mbokk soxna yi ñu ngi leen ci séntu bu baax ci liggéey bi ak cuisine beeg yëpp ñu ngi leen ciy xaar bu soobee yàlla. comme ni ko soxna Fallou waxee si bés boobu noonu fas yéene nañ cee amal levée de fonds ngir jëmale ko ci kër Sëñ Touba gi am naa ñu ngi ciy woote mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yi rawatina mbokk soxna yi nga xam ne lépp lu sottil ñoom ñoo ko sottal. comme ni ko sama mbokk soxna yi waxee. waa daayira Safinatul Aman Touba Trois-Rivières ñu ngi leen di jox dig daje le 25 avril incha allahu rabbi di ci woo ñëpp di sàkku seen teewaay yéen ñëpp woote baa ngoog wasalaamaaleykum wa rahmatullah